jaay sama gars yi Ousmane Sonko dafa demoon assister match ancien garde corps mi ak chauffeur mi mu dem assister ko quoi tu vois léegi dañuy anticiper parce que xam nga tey jii waa coalition 0% batterie faible 1% 0% suba ñu génnaat naan voilà xamul luy état bi nitu état isaan fi la war a xam ni Ousmane Sonko ba woon nekkatul bii quoi yi naam seen fa la ñuy pëllee ma bëgg leen war na leen Ousmane Sonko dafa ñëw pour démystifier ay ministre ay président war na leen tey jii yéen ñooñu ngeen di xeeb chauffeur yeeg garde corps yeeg ambulant bi noonu ñooñu ñoo leen fal ku fi nekk ku fi am grade ministre ñoo la ko def ku fàttalu la fal nag folleeku fi may ñëwee mooy maanaam tey jii le président burkinabé tey qui a été assassiné Thomas Sankara mais dañ ko doon wane dimanche muy football petit camp ci mbedd mi solo t-shirt di football tu vois parce que tey jii maanaam vrai révolutionnaire la révolutionnaire bu gis amul tu vois Sankara dafa ñëw di football yàggul dara wane nañ Macron muy football di football ak ñoom El Hadj Diouf ak kii président français di football peut-être tey jii nag Sénégal ñoom dañoo yenn xew bi ba isaan fil Macky Sall moom Macky Sall dama koy félicité moom lu muy rëy yëpp jëm ñaa joxoon fa mbëkk ci match amical au France bi xam match amical au Sénégal bi mais Macky Sall tey jii moom ba rusul na defeen affaire yi te ay nit kese la mais rus nañ dénn affaire parce que fi ngeen teg affaire la pour yéen affaire bi xojul la homme d'état nii ak nii yaa un bon homme d'état c'est celui qui défend les intérêts de ses peuples ñun loolu la ñu bëgg tey jii ngay sol costume di xoju te boo demee jógee jaay suñu géej suñu pétrole doo homme d'état waaye tey jii défendre suñu accord de pêche yi nga annulé ko nanguwaat suuf si ba pare ñëw nag se fondre dans la masse pas masse sax say wax say nit démb parce que Ousmane Sonko óolu leen sax dakal la gis garde corps yi wala ka gis chauffeur yi tu vois te nit ku ñu la yàq xel moo na toog gars yi gisatuñu ko nga gis benn ñu jël taalal micro benn chauffeur mu ne ba mu follow ba léegi gisuma ko wala benn kii ne ba mu follow ba léegi dañoo bàyyi mais pour dire que tey jii moom li reconnaissant mu ñëw fondre dans la masse seetaan leen dem tu vois wan na leen même